dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi dañ koy doore rek ak dogal bi nga xamante ni ñoom waa conseil constitutionnel daal nañ koy jël ngir daal di valider candidature kii di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias lépp nag ci fàttali sax gannaaw ñaari recours yooyee nga xamante ni benn bi waa Takku Wallu Sénégal ñoom ñoo ko defoon beneen bi itam waa ànd liggéey suñu réew ñoom ñoo ko defoon ngir daal di attaqué ñaari candidature yooyee ne lu ci mënti am daal Barthélémy Dias jamono bi nekk na candidat officiellement mu fas yéene jàkkaarloo nag ak ñi naan doomu ndeyam di Ousmane Sonko ñoom ñaar nga xam te ne nag yàgg nañoo bokk ay xeex ci politique bile yoon nag ndax Bart dina mën a am ndam ci kanam Ousmane Sonko résultat yi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre lañ ko nar a am nga xamante ni bis boobu ñoom sénégalais yi dinañu daal di tànn ay député yu bees ngir yóbbu leen foofee ne ca pencum ndaw réew ma ca beneen wet gi nag itam diggante Macky Sall ak ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba nekkoon fi candidat am ci élection yi ñu weesu nag diggante baa ngi xeeñ ndax lii xeeñ neexatul nag ndax itam sax foofee ci diwaanu Guédiawaye daal am na ci ay responsable yu nga xam te ne daal ci Macky Sall lañ nekkoon ñoom ak am Amadou Ba jamono bi neexatul benn yoon ca boobee jamono nag moom Macky Sall sax ñu bëri naan ba xam dina ñoom déet ci itam menaces yi nga xamante ni daal ñu ngi koy róom naat ci suuf ni ko bu ñëwee dañ koy daal di jël daal di koy atte ngir na nga xamante ni noonu la yoree woon réewum Sénégal ñu daal di wax itam ci beneen mbir daal di àddu ci mbiru ki nga xamante ni moom moo di Diégui Diop moom nag nekkoon fi directrice foofee ne ca promotion de l'économie sociale et solidaire nga xamante ni nag moom jamono bi mi ngi ci ay loxo yoon gannaaw sax biñ ko wóoloo foofee ne ca dikk alxamis bi ñu weesu daal nañ koy présenté démb ca procureur la république waaye itam sax daan nay amaat retour de parquet ànd koog daas bi ak itam ñett ci ña nga xamante ni daal ñoom ay fournisseur la ñu woon kon nag moom Diégui Diop nag dina am weekend bu nga xamante ni weekend bu gudd la waaye itam weekend bu ànd ak stress lay doon ndax xamul ëllëg fan lay mujj ba xam dañ koy bàyyi mu ñibbi wala itam caabi di koy féetee ginnaaw lu ci mënti am daal nguur gi jamono bi nag ñoom kafuñu benn yoon di bàyyi xel rek ña nga xamante ni daal ñoom lañ jàpp ni ko dañoo sax saa xewoon suñu alal ngir topp leen yóbbu leen fa nga xamante ni fa la mbaxana doone benn ñu wax itam ci beneen scandale bu nga xamante ni dañ koo daal di nemmeeku ci société boobu ne di labo rek ci Sénégal foofu nag sax nga xamante ni dañ fay daal di yëngu ci wàllum defar ay médicament wala itam di ko jaay foofee nag sax daanaka ay médicaments yi toll ci ay millions daal loolee ne la ñu daal di sàcc lu ñu ko def nag jàpp nañ sax ñoo ngi nekk nag ay agents yu nga xamante ni foofee ne la ñuy daal di liggéeyee loolee saa itam moo waral foofee ne di waa Laborex ñoom ñoo déposé woon ab plainte yóbbu ko ci commissariat bu Ndar gannaaw ay enquête sax yu nga xam te ne daal daan nañ koy amal lañ jàpp ay nit yu nga xam te ne daal ñoom foofee ne la ñu nekkoon daal di détourné lu bëree bëri ci ay médicaments naroon koo jaay ci ay pharmacie ak li ci aju ñoom nag la ñuy toppee rek jamono bi moom moo di trafic illicite de médicaments waaye itam sax vol association de malfaiteurs et complicité de ses chefs ñoom juróom nit yooyu sax daan nañ leen yóbbu ca kanamu procureur de la république itam ñu téye leen téewum ndiko ngir xool ana ban dogal la yoon di daal di jël ci ñoom ñu wax itam ci wàllum dem bég Dakar dem dikk nga xamante ni sax seen directeur général di Assane Meng moom itam démb daan nay amal toogaayu taskatu xabaar janoo ak ñoom waxtaan ak ñoom ci li nga xam te itam loolu la fekk ci kër googee ne gi Dakar dem dikk moom directeur général bi sax dem itam banaan sax ci téeméeri ña nga xam te ni daal receveur la ñu woon daanaka am na ci ñaar fukk yu nga xam te ne nag ñoom daawuñu versé lii di seeni xaalis waaye itam sax fekk fa ay facture billet d'avion benn billet d'avion itam sax bu nga xam te ne toll na ci fanweeri million ak juróom loolu lépp nag nekk ay scandale yu nga xamante ni nag moom directeur général bu bees bi nii adna ko yeggee sénégalais yi ci ay scandale yu nga xamante ni daf koo daal di fegg foofu adnay xalaf saa itam yorin bi nga xamante ni daal ki nga xamante ni moo fa nekkoon directeur général di Ousmane Sylla nekk itam maire bu Kédougou daal na ko fa woon amal lu ci mënti am daa itam gannaaw këru taskatu xabaar yu bëree bëri wala këru liggéeyukaay yu bëree bëri yu nga xamante ni daal nemmeeku woon nañ ko daal ci biir réewum Sénégal bilee yoon nag daal Dakar dem dikk nag moom moo am ay jafe-jafe topp ci itam ci déclaration bi nga xamante ni nag moom El Malick Ndiaye defoon na ko ba Doudou Ka daal di koy tontu yi nga xamante ni daal weñ bu ki daal di dee moom nag li mu jàpp rek moom moo di El Malick Ndiaye kaddu yi nga xamante ni daal yëkkati na ko tegu ko fenn moom Doudou Ka nag dem bay andiwaat sax la nga xamante ni moom moo di ay preuve am ca boobee jamono nag moom El Malick Ndiaye daal daal nay muyee ka nga xamante ni daal moom moo di Doudou Ka ca benn gestion bu nga xamante ni daal moom ci jëwriñ bi nga xamante ni dénkoon nañ ko amal na ko foofee ne ci AIBD ñu daal di dem itam ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal di wax itam ci lu ëpp fukki milliards yu nga xamante ni daal dañ koo daal di wàññi ci gafak ñooñee di waa kuddu nga xamante ni nag ñoom ñooñee ne ñoom ñooy saytu nekkinu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nga xamante ni sax fukki fan ak juróom-ñeent bi di ñëw ci la université war a ibbi ay buntam fas yéene accueillir ndongo yi nga xamante ni ñoom ñooy jàngee foofu noonu lu ci mënti am daal intersyndical bu nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk foofu nag ñoom daal ni dalal bu baax a baax xelu ña fay liggéey waaye itam xelu sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di étudiants yi ci biir boobee daal nga xamante ni nag jàpp ne ni que
mën na yor étudiants yi. lu ci mënti am daal ñoom ñu ngi dalal bu baax a baax xelu ña nga xamante ni ñoom ñoo di ndongo yi ni ko dak du am benn jafe-jafe bu nga xamante ni loolee dina ko daal di impacté beneen nag mbir bu nga xamante ni itam Ousmane Sonko wax na ci démb moom moo di projet boobee nga xamante ni nag ñu ngi ko doon xaar ay ati at ngir itam ñu déglu ko waaye itam sax ngir daal di koy présenté ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di suñu ku sénégalais yi loolu nag itam sax moom moo waral moom Ousmane Sonko li mu xam ne rek moom moo di moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal altine bi dina jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi ngir wax leen nag la nga xamante ni daal moom moo di projet yi bokk rek itam Sénégal 2050 mu nekk nag ab agenda bu réussi bu nga xamante ni daal dañ cee war a andi ay soppite ci wàllum koom waaye itam sax ci wàllum politique moo Ousmane Sonko nag dem itam sax bay wax Sénégal situation bi nga xamante ni toll na ko waaye itam xaalis bu bëree bëri bu nga xamante ni daal dañ ko daal di lépp ca bitim réew loolu lépp daal jàpp na ne que loolee bokk na itam ci mbir yi nga xamante ni tey jii moom moo tardel suñu réew bi di Sénégal moo Ousmane Sonko nag ne daal sénégalais daal na seen xel daal ndax nag war nañoo soppi xar kanamu Sénégal ci ay projet yu nga xamante ni bu ñëwee Sénégal dina tegu ci ay loxo yu baax li mu wax rek moom moo di jàngal nit ki naka la ñuy nappee moom moo gënal di daal di maye li nga xamante ni daal moom moo di ay jën maanaam daal Sénégal dafa war a xool naka lay fexee ba am moo gën saa su nekk rek muy dem di tàllal loxo loolu nag itam daal nekk modèle bu nga xamante ni daal moom Ousmane Sonko daal dina koy souligner ci projet boobee ne waaye itam sax ña nga xamante ni itam ñoom ñoo saaxee woon suñu ay koppar ñooñu ñëpp daal itam daal yoon dina def li nga xamante ni moom moo di liggéeyam. altine daal itam war a nekk bis bu rafet bu nga xamante ni sénégalais yu bëree bëri ñu ngi xipp seen bët di xaar projet bu nga xamante ni daal moom Ousmane Sonko diggoon na ko ci ba muy campagne ngir dagaanu réewum Sénégal sax ba mu daal di teg ki nga xamante ni sax moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nekk ci bopp réew mi ñu daal di wax itam ci mbir bu nga xamante ni am na foofee ne ca ministère de la santé ñeel nag dàq bu nga xamante ni daal dàq nañ fa kii di Ansoumana Dione moom nag itam sax ñu gën a xamoon taxawaayam ci ñi xeexal ña nga xamante ni daal ñoom ñoo tàggalikoo ak seen sago maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo am feebaru xel moom sax ñu ngi ñi xam ne que daal directeur général bu action sociale di Boucar Diouf moom moo ko daal di xam ne que kat dañ ko daal di maanaam dàq ca foofee ne nga xamante ni daal moom moo di ministère de la santé et de l'action sociale nga xamante ni sax moom ab conseiller la fa woon moom nag Asmana Diatta gannaaw ba nga ko jot daal li mu Ousmane Dione daal li mu jàpp rek moom moo di gannaaw ba nga xamante ni daal moom daal dinay andi gis-gisam ca bis bu nga xamante ne yemoon nag fukki fan ci weeru octobre moom nag li mu jàpp daal moom moo di ci ab ñàkk déggoo bi nga xamante ni amoon na diggante ñoom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo saytu mbir moomee ndax itam feet buy waroon nañ ko amale foofee ne ca département bu Kaolack moom nag nee na sax gannaaw ab critique bu nga xamante ni daal amaloon na ko jëmale ko ci ministre de la santé mu nooy rek lañ jëlee ab dogal rek daal di koy dàq ñëwaat na bu baax a baax ci yaatal itam ci action yi nga xamante ni daal def na ko fa waaye itam ci dundin nga xamante ni mu ngi ko doon dundee foofee ne ca ministère de la santé ndax nag moom jàpp nañ sax ña nga xamante ni ñoom ñoo fi jóge woon amul façon critique bu nga xamante ni defu ko woon ngir itam woon leen li nga xamante ni moom moo di fànn woowee waaye bi lee yoon nag ñii nii amuñu benn masla bu nga xamante ni daal amoon nañ ko ngir may ko benn baat bu nga xamante ni dina ko yëkkati lu ci mënti am daal moom nee na jamono bi daan nañ koy dàq ci fàttali nag Ansoumana Dione moom mooy président ASAM association bi nga xamante ni moom moo doon assisté ñi am feebaru xel ñu daal di dem itam ba tey foofee ne ca diwaanu Tivaouane foofu nag sax daanaka ab lakk-lakk moom fa am alxamis bi weesu diggante fukki waxtu ak ñett jàpp fukki waxtu ak ñaar nga xamante ne nag foofee ne ca maternité bu l'hôpital Abdou Aziz Dabakh daal ab court-circuit moom moo daal di lakk yenn bërëb yu nekk foofee ne loolu saa itam moom moo waral toog nañ ay waxtu yu bëree bëri yu nga xamante ni daal daanaka mënuñu fa woon am benn assistance ci ña nga xamante ni ñoom ñooy accouché ba ñu mujj leen sax yóbbu foofee ne ca l'hôpital régional bu Thiès mu nekk nag mbir mu nga xamante ni nag dugguleet ndax itam foofee ne ca l'hôpital bu Abdou Aziz Dabakh saa su nekk rek dañuy gis ay jafe-jafe yu nga xamante ni dafay mel noonu wala saa itam jamono bi askan wa nga xamante ni nag ñoom ñoo dëkk foofu am tiit ak njàkkare di dalal loxo rek ña nga xamante ni nag ñoom ñooy kilifa yi rawatina jëwriñ gi ñu dénk wàllum faj mi ngir ñu gën a xool situation hôpital bu Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane dañu ko tëjee rek ak itam démantèlement bu nga xamante ni daal ñoom waa police def nañ ko foofee ne ca diwaanu Kër Massar ñeel nag ab benn gang bu nga xamante ni daal ñoom trafic de migrants la ñoon def ndax nag ñoom dañu doon encaissé ay nit ngir yóbbu leen foofee ne ci Espagne waaye nag sax daanaka fekk nañ ci ñoom lépp ñaari millions yu teg ñeen fukki junni ñu ay koppar ci li nga xamante ni daal dañ ko encaissé woon ca beneen wet gi itam sax am ci itam ñu nga xamante ni nag dañoo fekk ñoom ay matériel yu nga xamante ni moom lañ doon jokkoo ak ay convoyeurs yi seen morom lépp nag sax mi ngi dooree gannaaw ab maanaam information bu nga xamante ni jot nañ ko foofee ne ca Kaarang
ba nuñ ko toppee waaye tam sax ba nuñ tegee loxo ña nga xamante ni ñoom ñooy def ko ñaawteef yooyu noonu ci jamono ba nga xamante nag yéen saa yi dañuy gis ay gaal yu nga xamante ni dafay daal di suux ci digg géej gi ndax ndaw yi Sénégal bëgg a tukki wala sax jaaree ko ci ay nit yu nga xamante ni daal ñoom ñoo ñee ne ñoom ñooy tëgg gaal gi lu ci mënti am daal waa Kër Massar rawatina ña nga xamante ni ñoom ñoo takk der yi jàpp nañ Samba Boy yooyu ne kenn ci ñoom saa itam di ab sëriñ bu nga xamante ni nag moom mu ngi jóge woon ci diwaanu Fatick ngir ñëw fii ci diwaanu Ndakaaru jokkoo ak ay taalibe yu nga xamante ni moom moo leen doon ñaanal ngir yoon bi mën a àgg lu ci mënti am daal moom ñaan yooyee sax mujjewul àgg ndax nag mujjee naa dem foofee ne ci police ba caabi daal na koy féetee gannaaw mbokk yi moom noonu am mbégte kontaan te nuñ koy ànd ak yéen saa su nekk rek li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni jukkal nañ leen ko mu gën a fës tey ci xibaar yi waaye nag mbokk yi duñu yem foofu ak yéen ndax nag ku ne xam ne ni bis bu nekk rek altine ba samedi dañu leen andil yéen ci ay ponk yu nga xamante ni moo gën a fës ñeel nag ay ponk fait divers dañuy dem nag ci diwaanu Mbuur andil leen benn soxna soo nga xamante ni daal moom li ko dal dafa garaaw ndax moom ab gérante fast food la woon foofee la nekkoon di liggéey comme gérante donte sax jàng na ba am ay liggaasaam waaye daal lenn rek la ko yàlla nattoo woon moo di daal moom dafa daal di jàng amul liggéey ci domaine ba nga xamante ni moom la jàng wala nag au lieu que muy toog daal di dem wuti liggéey ba ñu jël ko muy gérer benn fast food bu nga xamante ni daal mi ngi ci diwaanu Ngeexoox wala nekkoon di gérer ba ni nga xamante ni nag maanaam fast food boobu commencé koo jox confiance lool nag liggéey bi di dox ndax xam nga yenn saay bu dee yow la nga xam rek moom moo di dem liggéey te ñëw doxoo dikkoo lay war rek moom moo di maanaam nekk ci liggéey waaye moom soxna si nee na dafa nekk foofu ba daal benn jour ci benn weekend xam nga di yenn saay dimanche ay 23h00 boobu day fekk nit ñi ku nekk yaa ngi tëdd ngir waajal xool naka ngay liggéeyee altine moom nag nee na ci heure boobu daal la benn waay daal di ñëw gaare 4x4 bu rafet sol gees neerum nag xam naa nag mel ni comme ça mbokk jàngkat yi rek ndeysaan yenn saa yi ni ñuy def moom waa ji daal di ñëw ci moom nuyonteeg moom ne ko sones naka def man kat pizza laa bëggoon waxtaan ak moom ne ko waaye nag man awma liquide est-ce que mën naa laa fay par benn maanaam moyen de transfert d'argent bëggu ñoo tudd ndax defal leen seen publicité ak yooyu sones ne ko effectivement am naa moyen de transfert d'argent boobu mu daal ko koy envoyé ndeke waa ji moom lenn rek moo ko ñoroon moo di fexe daal ba am numéro téléphone soxna si gannaaw bu mu kafeek moom waxtaan ak moom ba pare nag waa ji daal di jël li nga xamante ni jënd na ko dem yoonam toog 3 jours woowaat soxna si ne ko kat soxna si na nga def est-ce que xàmmee nga ma man maa fa ñëwoon keroog di jënd si loolu noonu pizza ba daal di doon la envoyé xaalis bi par téléphone so ne ko effectivement na nga def yaa ngi ci jàmm sant ak moom waaye ne ko pourtant de man keroog bëggoon naa waxtaan ak yow am lu ma la wax waaye boobu daf fekk foofu dafa amoon ay nit mu ne ko carrément nag yow ni ma la gisee da nga am ay àndandoo man maay Serigne Diw man ñëw naa Mbuur waaye li tax ma ñëw fi rek moom moo di fexe daal ba dimbali leen ndax xam naa itam jàmbaar nga te daa nga tuddoo doole nga waaye mu ne ko daal da nga am ay àndandoo moo tax sax ba tey la nga bëgg mënu koo am xam nga yenn saa yi jigéen boo ko gisee nga ko da nga am àndandoo rek am nga ko ndax waa ji ndax gars yi ñoom noonu la ñuy def waa ji itam moom xam naa ni dafa tëli soxna si ba xam fan la koy jaar ci point faible am noonu ñoom ñaar ñuy waxtaan waa ji ne ko daal xam naa ni daal boo ñëwee dinaa la dimbali nga gën a faju ba àndandoo yi dañ ci yow noonu soxna si moom itam xam nga yenn saa yi nag bu dee amoo ay conseil wala nit wax la dañ nga gëm li Youssou Ndour waxoon naan bul dégg daal di gëm loolu la soxna si daal di def dégg rek daal di gëm dem nag seeti waa ji premier jour am lu mu bind jox soxna si ne ko dugg ci toile di nga sangoo ko nekk waa ji def ko noot xam nga noot moom buñ la ko defee sa jabar bu la nootee dootoo dégg dootoo gis waaw nit bu la nootee lu mu wax lool ngay def yàlla nañ ci yàlla musal ndeke waa ji moom am na soxna si daf koo yeew carrément ba nga xam te ne lu mu bëgg soxna si daf koy def soxna si nekkoon comme te ku réglé la laa wax ba ni waa ji naxee soxna si ba sax commencé tëdd ak moom li gën a garaaw moo di yéen sax da koy sax ne ko tey dama bëgg ñu ànd sali mbaa ñu ànd Mbuur soxna si day gëm rek ànd ak moom mel ni koo xam te ne daal dañ ko daal détourné yemul foofu xam ne ni soxna si ab caissière la am na xaalis waa ji daal fexe daal ba escroquer soxna si yenn saa yi dama soxla xaalis alma fii suba naa la fay soxna si itam du teg baat jël rek jox waa ji soxna si laa wax gars yi ba nga xamante ni daal ñoom ñaar sës nañ ci miir wis bi ndax nag problème moo di waa ji ni mu doon tëddeeg soxna si yëpp
soxna si tayu ko danaa njëkk saa yéen saa war a liggéey porté malade ànd ak waa ji dem nekk ci boppam ba nag bis bi nga xam te ne daal moom soxna si waajuram bu jigéen moo nemmeeku ni que am na lu soppeeku ci moom ne ko yow kaay fan yi da ngaa am yaram lan moo xew soxna si ne ko dara daluma papay xale bu jigéen bi itam nekk imam bu réeree ci diwaanu Mbuur daal di nag xam ne nag lii am na lu ci rax am lu mu bind rek jox soxnaam ne ko jox ko sa doom mu sangoo ko gis nga bi ko xale jigéen sangoo dafa sangu nelaw yeew rek commencé jooy commencé waxtaan ak yaayam ne ko yaay baal ma ak man kat temps yii yëpp damaa mel ni ko nga xam ne dañ maa nootal munu ma doon wax dara donte bëggoon naa la wax dara man daal benn waay moo fekk fa nga xamante ni fa laa liggéeyee nuyoon teg man ne ma naa ñëw këram ne damaa am rab waa ji daal mu ngoog waajeeg soxna si ba daal di ëmbal soxna si léegi nag problème bi moo di moom soxna si maanaam biñ ko ëmbalee li tax saa itam affaire gën a garaaw mooy demoon na ba nga xam ne tey jii moom bu ko yaayam waxee foo ñëm daf ko naan xaaral dem bay xuloo seen waa kër dem ba itam àbb na xaalis lu toll ci 2 millions jox waa ji loolu lépp nag rek parce que waa ji daf koo daal di noot moo tax yéen gars yi gis nga yéen ñiy déglu suñu émission bi il faut que ngeen di muslu waaw il faut ngeen di muslu ndax itam yenn saa yi ñiy xëy di liggéey xam nga rek yenn saa yi maanaam nga daje koo xam ne daf lay nuyu ne la jox ma nangam nga jox ko dooj ana sa sago moo tax dafa am benn mag mu baax bu nekk ci réew mi bu jàngale ne saa yooyu xëy bu dee am nañu ko mën waaw ñu jàng wa in yakaadu lazina kafaru loolu jàngkat yi xam nañ ko wala nga dem ci nit mu bindal la ko nga daal di koy maanaam raxas sa loxo saa yoo yeewoo loolu day tax ba itam daal nit du mën ci yow dara waaye itam sax boo yeewoo nga jàng falaxi juróom naa si juróom ñaar nga tufli sa loxo tufli sa kanam nit du mën ci yow dara muy fa ngay liggéey ak lépp ndax itam nit ñi dañoo mën a yàq te itam war nañ cee moytu bu baax a baax loolu nag moom femme bi nekk loolu defu ko waa gi daan na koy jekku ba ni mu ko ëmbalee léegi nag problème bi moo di moom soxna si yóbbu nañ ko hôpital ba xam ni kay kat ëmb na lu ëpp 2 weer léegi nag problème bi moo di moom waa gi def koo daal di sàkku ndax waa gi bi muy ànd ak moom du tayee fam wala nag yaayu xale bi daal di wut certificat médical ñu daal di topp nag waa ji topp waa ji ba localiser ko nag après nag soxna si itam def ni que comme dara xewu de di waxtaan ak waa ji ne ko dama laa bëgg a seet sax léegi nag fexe nag ba jox rakam bu jigéen moom soxna si jox rakam bu jigéen ni numéro waa ji rien que rek ñu jàpp waa ji mais il fallait que nag ñu def benn deal bu garaaw rakam bu jigéen bi nag moom mujjee woo sëriñ bi ne ko kat sëriñ bi kat man damaa bëgg a tukki commerçante laa damaa bëgg rek samay mbir gën a yaatu xam nga yenn saa yi sëriñ si moom boo leen waxee dañuy naan mën naa ko nangam ak nangam noonu sa sëriñ bi ne ko boo waxumal tukki rek waaye da ngay dem ak a ñëw waaw da ngay dem ak a ñëw di wut ay bagage di andi noonu ndeke ñoom collaboré nañu ak waa gendarmerie fexe daal ba xam fu waa gi dëkk gis nga bi soxna si ak géret ba gis waa ji ak ni ko waa ji di gunge rek gendarmerie ne deret jàpp waa ji yóbbu teg waa ji ne ko yow daa am solo arnaque ba daal koy ëmbal mu ne noonu du dëgg ñu andi soxna si kii di Yoff xam nga soxna si mu ne noo xaw ma ko à la fin nag xam nga foofu moom bu ñu la tiimee ne la waxal foos da ngay wax ñu gars yi commencé ko xëbal di ko laaj ba à la fin nag mu daal ne finalement moom li mu nekkee sax moom sëriñ bi tey ko nee na moom daa am ay rab yu koy def lool bari sëriñ bi moo neex te nga xam ni yow yaa waxoon soxna si dafa am rab tax saa nga ne nga koy faj da nga am rab ba ni nga ko tëddee ba du mu ëmbee finalement nga ni yow yaa am rab xam nga ni loolu doy na waar waaye daal moom waa ji moog gaay daal ba da nga xamante ni dañ ko daal di xam ni kan moom la daal di ko présenté procureur léegi nag problème bi moo di moom xale bu jigéen bi naqaru xol moo ko topp instant bi ndax moom nee na ñaanu yàlla jur doom boo xamante ni baayam daf koo daal di ndax trompé ko léegi nag moom itam ay conseillers soxla na ko la ngeen koy conseillé ba xam day téye doom jéeg wala lan te sax itam amul droit itam daal di koy yàq loolu moom bu ko defee xam naa nañ dal ci kawam waaye daal par prudence ngeen moytu yéen ñi nga xamante ni yéen déglu ku ngeen xamul surtout yéen jigéen ñi bu leen ko jóg loxo bu leen ko miir seen bopp bu leen nit waxee sëriñ laa ne ko xaaral boole laaj sama yaay ndax itam yaay yi peut-être ñoom ñooy premier sëriñ bu dee sa yaay xam na ne war nga dem sëriñ xam na kan la war a mën a booleel waaye bu dee da ngeen toog jékki-jékki def seen xëy bopp nag bu yàggee yàlla xam kon nag mbokk yi mu ngi noonu lii moo nekkoon tey daal la nga xamante ni moom moo gënoon fës te nag itam di sama anniversaire nag di sàkku ci yéen ñaan ngeen souhaité ma joyeux anniversaire te nag moom bëgg naa commenter sàpp ak joyeux anniversaire waaw ñaan yàlla réew mi yàlla fi yàlla def jàmm waaw Sénégal dafa neex yàlla fi yàlla def jàmm
ñaanal nag suñu gars yi képp ko xam ne daal candidat nga te nga gën ci askan wi yàlla nga dem assemblée bu dee nag gënoo ci askan wi nag yàlla boo dem ndax ñu bëri pour ñoom nekk député dem lekk ci millions yi rek moo leen fa yóbbu waaye itam nag daal yàlla dañu naan yàlla daal képp ko xam ne noonu Sénégal nga yàlla boo falu jërë ngeen jëf mbokk yi